Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh sen bokk adama salam batay ñong ci biir dekk bi ñi wax ndey di top jar jar sen salam ngir mag ñi ko xam xawon nañ tak lool ñu togo tay señ mbay ñang ñu ko señ mbay jamba ñang tay ji di mardi le 16 mai 2023 di fatale waati ne japp nañ bisub magal sayna salam yi def at bu jot japp ko samedi le 14 octobre 2023 inshallah ñu ngi and ak jotaay bi serigne assane fall mi tax ñu ñëw fi ak serigne moussa fay serigne ali mbadar kan ak serigne moustapha yali ak mbolam jabot gi bismillah assane salam de man limay wax ni mom ci bopam momako wax man bay jabb lañ ma tuddé bay jabbum mu ngi kër moussa mo dëkk kër moussa dañu no daan and di liggéey isine senat ma ngi bay jabb ben sour buñ démé deux sour di dem nu dajé ak am salam 50 sing assane salam waaw sama papa di liggéey man ma wacc mu daal japp sama loxo salam niko ki sama dom man serigne alassane salam waaw mon ko man wacc man ma ngi liggéey sama dom ngi mbay ñang bolé na la ak mom andal ak mom ngeen dem kër ga bu ngeen démé mu di la topoto ba kéra may ñu kéra ma yor ci jaade bi mu yoron ni mako bokk kéra dañu doxé 50 ba kër mu bobu lu ñuy dugg mom yomb non naaj bu tam sa jël ben ak ñu commencé nak tok ma laal ko comme ku melni mu daal di jaaxa daal di ni ma xam nga ndey man ko wa man ndey la dekk fa la joggi waye fi li sama yaay nekk fa la nekk mun ma ndey fa la ñuma yewé won dekk bu ñuy wax payen est ce que gëddu man ko akay payen lu ginaaw soriw mun ma ndax gëddu man ko akay fofu kay dara dara nekkatu mun ma xamone nan dina gënt de ndax te dama fa ñewon yor ben jumu safara takko taal ko di sawé nit ñi jum bobu ko xamni na ni na la ko daf ni do dem safara aljana nga jëf légui nak mag ña dajalo ni dama duf daal di may door yew ma jibri gey mi mo ñew yewi sum mam jibri mi te mam jibri sama mam moko yewi ci yobbu ko kërëm ni leen bayyi leen ki jotté wulé nak mom dara lool mom fiñu alassane salam momako nitti waaw momako nitti mu nekk fofu ay fo ñaar fa ñetti fa daal di fi joggé nga yeen mom momako nitti daal daal ni ma ana dëkk bu mën ko dëkk ba dé gënt mën ma gënt mën ko waaw mën ko dara dara nekkatu mën ko waxon na leen dina gënt dé té man dama leen doon sowé tok naati muni ma jibri gey mama dalaloon mën ko ha mën mom nga aljana ak ku ñuy wax morsar moni ma jibri gey lu ko yobbu aljana julli wut woru jangut alquran waye dafa dem makka bannu ten tabax juma neena lolu moko yobbu aljana señ morsar momitam fi payet gogu la dekkon mun ma momit mu nga aljana man ko lan moko yobbu aljana mun ma momit jangu julli wut woru defu dara waye da lan defar té ñu bari tim dégg na ni mom fi da daan jël xaalisam fu mu dégg ñu jotté rek mu dem défar néna ma loolu moko yobbu aljana waaw après nak légui bu démé bu ñëwé kër ga suñu kër ga lay yenn man nak dañ daan fanan tax bari na yo xam mom do ko ñimé ni télé bari na yo xam ni mom diñ ko mëna ni télé wayé amna yo xam do ko ni télé waaw ndax té mom da daan taxaw mom wax la ni la nangam ak nangam ndaxte bi mu ñëwé suñu kër benen bi mu ñëwé bu défé non na daan ñëw suñu kër bu ñëwé même kër gi kenn du fi xaj ndaxte nit ñi dañuy ñëw mu di leen wax ah bo défé li dem aljana bo défé li def ni bo défé ni def ni waaw man mi tok na ba yag mo ma tok ak mom bima toge ak mom man wax deug yalla geewumako won sax dama ko wedd ndax dama don wo rek nit kuy doxla rek waaw comme man dañu demone ba melni morom ma daldi lamb sama po jël juromi deureup daldi ci ñaan waxa ba doyal ni man dal ala serigne alassane salam li muy wax dal man bu fekenteene amna bu moko joxe juromi dina mako wax waye su fekenteene li muy wax amul suma ko joxe juróom yi duma wax dara maa ngi moom nu ngi toog ni
daadi tefe ci juroomi daadi yëkëti juroomi dox ko mu ngi jaaxal ni mais bu ko joxe juroomi da ko teye réré buy bëgg di ni ma yow dag ma contre motax nga jox ma juroomi dima wax li may wax amna am amul fofu nak mu melni dafa tang dima wax pi mu jaar ak fi mu jaar fep dima ba yag mu daal dima jogal wuti kay tekki ma jox la lo xamni ni koko defal day dem aljana waaw même bu do nanaka man sax day dem aljana waaw ma daal ni beure daal di jël foy ak bi ni mu jaaxaan ni mu yekati ko jox mun ma li pour la man ko li ma waxon la bëgg nga bindal mako mun ma xana xamoni man bo bindé sa tour sax xawmako li waaw bo wuté ko lako bindal na nga bindiko waye man sama tour sax boko bindé xawmako mais dañ daan waxtaan yu bari ne dama ko faté man dañ daan tok di waxtaan ba jël so waye nak lu ne la ma daan wax waaw lu ne kon jot la bindal lool la de bindal won na mako dama rir dama ko bind waye rir na mako waaw waye dama ni won ki koko defal bu doon nanaka man di sax aljana la ci waaw tok nañu te bayag man ko yow di señ alatan man ko waaw man ko koko di wali bir mun ma yow soko waxate dem sa man no ñu ko kon de waxatuma mun ma boko ca delo rek dem sa fatu bindiay motax ay mbiram dafa neexuta waxtane parce que mom limay xam nit ñi duñ ko xam tok nañu kër ga tim ben way ñew fo borom daraje la dem na makka def na lepp waye bimu ñewé nuyu ko da ko ni yow kenn mën la té dem safar amut ku la mëna ram yow nga dem aljana safar la jëm waji daal di gis bopam mën ko bo gisé sa bop ma wax la fa nga def ak la nga def ak kan ka defal waji kéro dañ ko palam palamé no so so kër wa mu gën tok nañu ni tam ba yag ben jigen ñom señ alassane salam da daan jaaxaat ni rek nit ñi ñew benn jigéen ñew xam nga duma jaar ci tour yi parce que ñooñu ñoo dëkk benn jigéen ñew nuyoog moom bi mu nuyoog moom ba yàgg sëriñ alassane salam woo ko ni ko ànd sa boroom kër mën ko sama boroom kër nga kër ga sëriñ alassane salam ni ko yow de nitu àjjana nga waaye dangaa mu sama sa jëkkër boo jógee ni malaaka yi dañuy topp ci yow rek di la xëy léegi nag loolu dama la ko bëgg a sawel pour nga dem àjjana dama bëggoon léegi ñu woo sa jëkkër mu ñëw ma waxtaan ak moom ñun ñëpp de ñu ngi toog man mii maa ngi toog mun ko aha mun ko waaw ndaw si ne ko waaw nungu naa ko de mu daal di yónnee ca jëkkër ji jëkkër ji ñëw jëkkër ji sama xaritu papa la daaw ñu tàggoo guddee bëcc moom li mu daan la wax bu junnii ni toogee tamit da la koy wax moo amul woon nëb waaw señ alassane salaam moom day tooge moom daal moom yàlla ko moom daal yàlla ko sàkkal boppam moom yàlla moo ko sàkkal boppam waaw ndaxte moom amut lu ko ub bu ma la gisee xam naa kañ ngay dee xam naa boo dee dem safara xam naa boo dee dem àjjana xam naa lu lay dal xam naa lépp dara ump ma ndaxte man bi mu ñëwee booba dafa fekk may door a takk soxna nu toog nuyoo waxtaan mu daal di wax sama yaay ni ko waa mbay mi daa am soxna mun ko waaw moom day àgg am na soxna bu yàggul mu daal di ma jógal tàng ca ndaala ndox mee nga ëndaale xorom man maa ni bërët dem ca ndaala tàng ca tibbaale xorom fet ko mu lemmu ci lemmu tefli ci daal di ma koy jox ma naan bi ma naanee pare mun ma am nga temps bu du woo mën a doo am doom lii sëñ alassane salaam wax na ma bu du woo mën a doo am doom bijaay ni ma naane affaire loolu ma bu doo mën a de doo am doom mukk waaye am nga temps yàlla def na moom jaboot naa waaw bu doo moom du ma am doom lu baree bari nag moom dañ koy waxtaane yenn yi sax dama koy fàtte waaw ndaxte man wax na ma sax ni ma mbay man demoon naa Côte d'Ivoire moom ni na ba ma demee Côte d'Ivoire dama faa fanaan ci guddi gi sëg yi ñu di leen dóor yuux yooye bi ma xëyee ci ma fi andi man ko man damay ñibbi parce que yii yuux ak yii duma ñu di leen ko duma ci sëg yi man mënuma koo supporte ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yi moom bari na daal yenn yi moom ñime naa ko nittali yenn yi duma ko nittali waaw waaye daal amul moroom moom man daal yàgg na na moom ñëw na ci sëréeti tim foofu moom da daan dox rek
ñu dalal ko biñ ko dalalé ben xélé comme sama morom mu ñew niko yow dé sa papa musna ray nit xélé biñ ko dédé man dé bama juddo ba fi mu ni musuma dégg sama papa ñu ni ray nit mun ko ray nit dé mun ko aha mun ko señ alassane salam niko légui na nga gëstu ci dëkk bi man dina fi ñëwaat bo gëstu li ma la wax de amna waye na nga la wër dëkk bi laaj mag ni baxam señ alassane salam daadi ñibbi ca benen fi bi mu ñëwaat ye xalé bi ñëw ci mom niko ah man de señ bi wër na wër laaj na laaj fi ñu ne man sa papa mu tere ñu señ alassane salam niko ndax yow laaj nga ko sa yaay mun ko mutuma ko ko laaj mun ko laaj ko sa yaay baxam mo dem ci yaayam laaj ko ko yaayam niko wax na deug de serigne bi la ko wax de wax na deug mus na no amum surga sa bay dur ko mu de nu gas ko ci guddi gi sur xolal lol wa mom dara ump ko mom fumu taxaw amu dara dara lu ko dara ump ko señ alassane salam wax na ko lol ak yeneen man dan dan tok man dano yag man ay at dan ko nek muy fekk sama pap man yu ci bari dama koy fatte waye mom su mutadi ko mom noy fanan noy def lepp makoy terel dal waaw lepp dal mu dima ko wax waaw lepp mu dima ko wax yu ci bari nak dama ko fatte yen itam nak ñimi mu ko wax waaw waye mom da dan dox rek da dan mom da dan dox mom tundi wi dal bari na fi fu mu def waaw dekk yi yeb bari na fu mu def waye dal amul morom de amul morom bedet amul morom waaw amna kuñ doon diñ fofu tim diko ni dañ koy toñ koku ami touré le tud soxna bay ngañ fay la bay ngañ fay mom ñoo ñepp xam nañ ko dañ dan ko fekk ci ab feri ñewun mom waaw bay da daan ñaan la kere bi mu ñëwé nuyo ni ci mbolo mi ñëw tok daal di koy nuyu daal niko serigne alassane salam man de neñu dañ may toñ mën ko ku la ko wax de bu dée dina dem tafar xamu dar en bo dée aljana nga jëf parce que yow dañ la ko batalé te xamu dar xamu lul mburo gum so lolu mo ma ngi tok ku ñuy wax ami tour lolu mo tok na mu wax ko mom bari na yo xamné mom ba ken ñimé wu ko nité li daal hein ah waaw ok bari na yo xamné mom ah yenn yi do ko ñimé nité ndax té boko téggé ci ki diko wax yoyu nit ñi dañ koy dégg té man nga dem ba da ngay am jafé jëf xam nga koku mom ñimé na wax mom lu né tax té bo wédé mom señala tam mom dalay wax bo wédé mun la mom won la ba ngay mim wax la tourwa yow sax do ko xam waaw koku mom xam nga neex na waxtaan man mi nak man bi ni mujjé ki dan ma yow bul dem ci mbolo la jël ki man duma dem ci mbolo waaw dan ma yow ci accident ngay dé yow do fébar ah man lool la ma wax mom lool la ma mujjé wax ni ma yow bul di dem ci mbolo parce que yow do fébar dé ci accident ngay dé ta boy dé di nga yobalé bakken yu bari bul di dem ci mbolo fu fekké ni man nga matal li da ngay dund ba doyal soko munta matal nak mbolo mi sa yo ci demé lolo la fay fek motax man duma dem ci mbolo lajël señ bi man duma genn sama kër laj ko ling ma wo tax waye man duma genn sama kër sama tor duma ko pass jang na nak alquran mom man jang na mom tor waye man duma dem ci mbolo ñi dem ñepp de liñ may gis ci mbolo ah kuma gis de sama kër mi ñuk ndax li ma dama ragal dal li ma waxa tax man bu doone man buma doon wax yow re kay de sax man dukki waye dan ma dege yobale bakken yu bari lolu nak xawma nu muy demé te xamna mom lu mu la wax mom ja lu mu la wax du deñ mukk man day dama faté waye ndax te dañu yag nak ndax te mom ay at dal nek nan ko yo xam sa yu ñëwé sama kër papa lay dal mbay japp mo doon xaritam kër musa fi mom biñ fi joggé ñëwatu man ko té kër musa la dëkk waaw kër musa la dëkk man fofu lan daan dajé ndax de señ asan job né bi ko señ alassane salam woyé bi mu ñëwé de ko ñu wali yu kamal nga
té amul ben mbolo mom mom ak domam ak soxnam dog waye da ko ni yowali yu kamal nga té bo xajonté nit ñepp adina ci danaka xaj mom lañu gëp té néna boko ni walu yu dem safar xam nga yenn yi neexuta nitali waaw neexuta waxtaan dem waaw wulay nafi xam nga lolo tax mom da ngay waru nit ñi nit nit neexuta xam seigne musa ko seigne la dafa ni amana ku soobu di wote khutbu té bo démé diwan ñu na ko kalbu amana ko nan la borom xar bax la té fekk Bobakar borom xaj la amana ko nan la borom gërem la té fekk Bobakar borom dërem la amana ko nan la borom xar bax la té fekk Bobakar borom xaj la waye amana kun xef fi bu dun ko falé té bo démé diwan mahalla dali non lako xax señu alassan nak mom dara du ko ump ndax té amna ño xamni néna dañ na wal yi dañ duñ dara gay ngay goy faté rek dañuy faté xamuñu dara waye nak yalla may na len ñuy faté mom kay leleg mu wax la lo xam yow do ko nitali do ko mëna nitali da ngay na ëlëk mom ko xam yow bu la gisé xam na lepp lepp amul lu ko mom tok na mun mom man suma la gisé bo dé dem aljana xam na bo dé gudd fan bo dé dé néna dal lu mën di doon xam na ko alhamdullilah rabbil alamin vi audio bi wala video bi liñ ci bëgg léral dañ dindi ko té mu jaaxal ñu bari ñu dégg ko léru seen nopp lañ bëgg léral ñu xexon ko ak señ mbay ñang ca dekk buñ wax ndey ci biir waxtaan bi mu wax ba tuddu ko xam nañ ko tuddé kilifa don ko tuddé waliw té sayyidina asan salam xamal leen né du waliw yoron na xam xam bo xamné nak da ci def ak dindi ak defi keman waye bu sore na ak nek xaratu sun borom mudi waliw bokku ci awliya wi famu dekkon nak mom dafa boru ñu fa dekk di ñu leen tuddé ay sëriñ ci biir waxtaan biñ ko laajaté nak mu ne waaw moy sëriñ mag bi sëriñ mag bi sëriñ mag ba ka ca gëna mag rek loolu la tullu won xagné nak oje yi mom duñu bayyi ben tuddu ci jall lepp lo wax nañ ko ci nit té mu nek ay ngeenel tawfiix dañ ko bayyi mu jall waye luñ tuddu ci nit rek té mu nek safan dañ koy bëgg bayyi dindi tour yi waye bayyi wax ci jall ngir ñi koy déglu mën ci jangat ku ci nek mën ko ba waye loolu la jublon ci wax ji koku dafa néwon ci dëkk bo xamné ña fa néwon di sey dañu bëri mom nak mo ci gënon na mag mom tamu tuddi né moy sëriñ bu mag ba wa ku ci gëna mag loolu la ci jullu won ngir mu leer ci ñepp ñu xam ñong koy dégg wa ahdawana alhamdulillahi rabbil alamin santina señ adama motax ma xam ci jaaduna dom la ci señ bi farlu na ci wané ku ya san salam ya santina señ adama motax ma xam ki jaaduna dom la ci señ bi farlu na ci wané ku ya san salam fekke ne gañu bax ni ñepp dañ ko nekkon ba jige fi té defalun leen yi mu leen defal ni mu leen fonk fonk wu ko taxawunu ci matal seen ak seen barke ci ñom dong lay yam waye du aksi ci ñun ñom ñoo jëfé won li hukuma ay wax ne i'mal li dunyaka ka annaka la tamut abadan wa amal li akhiratika ka annaka tamut qadar ndax liñu jëfoon bu fekkonté ne da fay yemon ci ñom kep ba légui duñ taxaw diko waxtane diko sulli ngir nit ñi di xam liñu jëfoon di yoon wuñu talal waxal ni nit ñi dañ ci wara jaar ngir texé ëlëk kon bu fekké ne sét nañu né ñoñu dañu no liggéey bu reuy nu baña sét kenn fu fess lu dul ñepp bok bëggëndo ñepp bok wormal ñepp bok sam ñepp nu bok nday bok bay yépp li nga xamne mom lañu alquran wax ak li yalla ci wax sallallahu alayhi wasallam al muslimuna tatakafu dima'uhum wa yas'a bi dimmatihim adnahum wa hum yadun ala man siwahum ñi gëm ñepp seen jarat ben la ki gëna soufey ci way gëm ñi bu fasan ci nit wëlëré wowe wat na ci julit ñepp ben loxo lañu tim kep ko xamne dal ga ci kaw kenn ci ñoom ñu set nak mas'uliyya manam responsabilité sunu mat ñu bax ñinga xamne ñoom lañu sulli seeni jaloore seen mas'uliyya du lu mag ndax dañu ne iza zalla al-alim zalla bi zillatihi al-alam ko xamne ben ñu ci bo def mbolo mu dul jeex top seen joom to lolé jappé ko deug té duñ ko fass yéné bay yu mukk té lolé lépp yow ya koy gaddou